Man ba jamla won ah dama tok lu yag deguma ci yow ben nouvelle waw way xana ñakko nak xarit wala ño dekkal ño muna wax ni ñu laaj ma ci luma nek man toujours dama lay o waye sa yuma la oyé rek ci sa boîte vocale la yem te awma ken kuma leral dara ci yow waw ngane lan da ngay ñew suba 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 ah ousmane mbir mi gaaw na de wa lan mo xew dedet mala jur bul ma neub dara wax ma rek li xew lan la waw waw kon baxna wa ban heure waw kay kon bu suba ak jam ah li de yal nay jam tok lu yag wote wo yonne wo xamuma ci lumu ne ken xamul ci loone man de jaxle na lol suma ko oyé duma ko jot boîte vocale lay jot te awma ken kuma meuna leral ci mom dara ah man de jaxlena way nak yalla baxna ndax dom ju bax la kuma yeureum kuma mus di dimbalé ah bon mais est ce que wax na tax mu tok lu yag yag ken degugo ah waxuma dara lim ma wax mom dara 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 leruma ci dudul yok sama bobu waye kay dara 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 leruma ci ndax neena dal day ñew suba suba demé demé suba suba non Ousmane mi ngi tok ci all bi tok lu yag ken degugo mu xey rek wot ni day ñew suba mais Ousmane ñu bëgg jëmal wala lan man nak sama xel ñaaw na lool ndax mom amna lu xew xamna daf ma kay nak waye nak lu tay xam yagul en tout cas de toute façon pour ñu andu leer da ngay bayyi suba man nga nday ñu dem aéroport d'accord ngeen ba ma fi hadde dit il faut que ma dem il faut que ma dem sama dom kay mom ma kay dem teru ji and ak mom ba ci kër gi lool rek ka ma ci doy jaxna lol sama bobu ubu na trop way nak lu taw xam yabbu d'accord ni lay damay dox dom way dama fe nekul sax bobu ubu na trop la alay adam sen dekk bi adale ko baxna na kay talum talatu ma ndekki lek ko dar lan bang waw dama sour fim ne ma talatu ndekki na kay nako gis ak jam rek thank you.
Ousmane mon na la alhamdullilah sama dom ay Ousmane ba jamm la jamm la yaay comme ni ko ma ngi dara jot Ousmane ay wa alhamdullilah ana say bagage ngeen def ni bagage ngeen sa bi kessu indi sama bagage ko pali won ko tax ko sene ko wa ci baye na super kon sama bokay jël suñu ay and yow ya tali bagage man dama ne won ngey jël rek sama do Senegal kon lumu tang tang wala lumu bari bari yo fi sama dekk la quoi fi la xam dumay delu ci wat deug la kon warna ko meuna adapté wu quoi deug la te sax yaay amna lumu bëggoon waxtaan ak yow ndax yaay sama yaay waruma la neub deug gi dama la bëgg yeegal ne delu sina définitivement Senegal dotuma delu Italy ngal la wa lan la lu xew yeen problème nga fa am wa yaay dama may problème ndax togna lu yag fofu Italy meunatuma won am liguey lolou mo waralon sama keuyit yeesaluñu ko bima amulé liguey yit ma amone sama ben xarit artiste buma don jox ay objet d'art ma diko jaay di jël sama bénéfice waye jaay bi doxatul légui bu baax ndax ñakum xaliss bo ñuy wax fi Sénégal manam crise bi dafa commencé dal réew Touba bi ba taxna Touba bi légui lu essentiel rek lañuy jënd kon jaay bi taxuko won démé non lolu mo taxone ma tok ay lu yag wañi won bu baax lima la doon yonne waye togat nañu tamit ay dir sama xarit bobu jege dekk biñu nekkon Bergamo dem benen dekk kon defatuma won dara jaayatuma won lolu mo taxone ma togat ay werit yonewuma la may profito sax ci occasion di la balu ax bu baax te dila gëreum tamit ndax bi lolu amé joxuma la ben explication waye téwul tamit yowit laaju loma dara da nga doylu won rek lima la doon yonne kon ma ngi la ci gëreum dila ci balu waye togat na ay dir kon liggéeyuma mu metti lol ci man ndax warna fay fi ma dëkk warna lek warna nan kon bima démé amatuma dara luma def nak buma démé ba jaxlé situation bu metti won mo lol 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 ndax lolou mo taxone sax wowatuma la won té yit amona kers di jono ak yow di la wax yenn yi wala nga may wo
dima wax problème yo xamné mënuma ko régler lool mo taxone ma tecc sama portable mënoma won jot situation bi nak metti lool defuma dara ma dugg ci mbirum jaay cassette waye cassette yoy du won cassette yu bax manam ay cassette pirate la doon jaay té lool dañ ko doon téré ci réew wo ma nek ben bëss nak le police ñew daxañu ma ñi doon jaay ci place bi yalla def ñu japp ma biñ ma jappé ma doon def lu téré luñu téré jaay cassette waye tam rax ci doli awma won keuyit lolou gëna aggraver situation bi ndax liñuy wax rek j'étais pas régulier kon non lañ def ba yap ma ci avion dello ci ma Sénégal kon yaay lolou motax ma delu ci fi Sénégal mu doon lu metti nak waye lolou moy deug gi mënatuma delu wat Italy dekk na li nga wax yi waye nak tay sama xol dafa nakari lool te ni mu nakare gej na ko nakare kero ba sa papa genné aduna nga don dom ju bax dom jo xamné dom roy kay fi ci Sénégal nga commencé di takalé di wuti di ma jox ba sa papa genné aduna nga xamné taw moy bay nga jël responsabilité ba mod di ma dimbali fi lo am bok ak man lo am jox man bo ba dem ak Italy de waye nak jam day nangou dogali suñu borom wallahi li may wax yalla sédé nako ma dila ñaanal ndax ligéyuma nak sa kër baye mukk nak lu wara tax tay ji sama dom wara téré ci fi ndax ku Moussa baye ay térem la lepp lu ma sante def nako muñ na fa xif muñ na fa mar muñ na fa raflé ndax bëggu tay nak rek suma añé kané gi sama dom réré lém kon lima mën moy ñaanal la yalla yalla mo am sutura di sutural jaamam yalla na la yalla sutural yalla na la yalla fay nak lu gën la nga doon outi nak ci réewum tubaab yi ci fi nga ñu fasiyene feto ñaanal na la yalla bu baax yalla na la yalla jappalé amin jërëjëf bi nga gisé mbir mi non man tamit gëm na yalla jappana ci yalla malay ñaan kon bo joggé nga waxtaan ak sama ñaay rakkay na xamna tam ñu amone yaakar suñu man lañu waye nak li la yalla dogal dañuy nangu dogal yalla kon bo joggé nga yëgal leen din inshallah jam pexé yalla ak dogalam bu ci am dara lu lay jaaxal dina leen o ñoom ñaar ñepp tok waxtaan ak ñu bu soobé yalla rek la demé metti na lol nak mais jam ak pexem yalla ak dogalam nit ki day gëm yalla rek fi mu tollu ni tembe nak yen ñi rek yene wara mëna nek ci wétam diko defal di waxtaan ak mom diko naap ndax moma yi mu tollu day moma yu jafé ta nakaré rom ngeen wara jégé seen mag nak nek ci wétam di waxtaan ak mom lol da la leen doon dinku man nak damay ñew dem kër yaa ummi té bu len na ngeen baye xel nak bu baax ci lima waxtaan ak yeen yaang may deg yewit yaang may deg yewit deg nga ma kon ma ngi ñoo dem ngeen baye seen xel bu baax nak ci lima waxtaan ak yeen
commencé tribe sunu yakar yep tasna rawat na man man ñu xana ma ñu xalat Ousmane yubuma Italie comme ni ma sama yaay doon waxe nganda mu tolna mom muy jollos jollos na dañ ko refulé li vraiment vraiment li gatch deug la gatch ngandi gatch la buñ ko refulé affaire am la koku ciébam la mo koy sét xamane Ousmane mos yow Ousmane sax ma defene Italie ku fa dem da nga wara ton million yeb indi mom moromam yu bax yeb dañu dem tekki xola adama li mi ngi ni tabax ngandum étage bi mu joggé France ngandum étage la tabax tek ci ndayam ak bayam ay raxam di titeru num len nexé mori bangi ne ren ji la yobbu yaay mak yobbu papa mak Ousmane ñew di ñi tercé ndax dañ ko refulé lamu def nak bañu refulé ko du ko netali doomu adama iska sax nek fu won di jaay drok man nam de man lima gëna metti man lima gëna metti moy sama kër baye ñi xane mo lañu baye parcel asine gis na kër gi ñu placé coin bu graw lo nek menu jaay ko jox ko pour mu dem non Ousmane non Ousmane non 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 Ousmane dafa gacc deug way ki nit way ki nit de dañ ko refulé mu ñew bu nexé yalla dina ko fatte ci kër gi diko tong tongé ba melni xarum tabax gis nga lamu def moy bañu refulé ko dina ko ruccu bu xamone dina tekki ni ay moromam motax yobbu amul xalé ak mag da ngay fekk xalé yi fi nga len deñjël yobbu mag ñu tayal dañu tayal su tu entel tele yi do jang mané arab ñu ñëwé duñu def dara man ñu jaay duñu wër duñu def dara dañu ne ci taxawal ci kiri kenn xamul bañu refulé len mo yobbu dañu bawul bawul sama classe ñu xalé ñafé rek ci ñafé terrain bi ngay jaar mudu mudu da ngay niru da ngay ñëmé terrain bi sama yaay ko def xam nga li jaay yobbu won ma man jox ma tubay ji jox ko serbi sax gënon yomb xam ataay yaay sank bi may ñew de dajana ak ben xalé bu goor xawma ko bu baax de mais daf may nuro ak doomu yaay sali bi nekkon Italy woor na mané de Ousmane la ndax ñew na barki beeku xalé bu yaru xalé bu baax xamaane kersa nak moko téré sersi mo ba légui waye nak ñew ci cioba rek ñew ci cioba rek lutax yaay yaayam moma ko netali yef xam nga ñu ñubante dara neena ay problème yu tuti la fa am lolo waral delo sen yi waye na de ken yene wu ko xale bu yaru la xale bu bax la ma dama koy ñaanal yalla rek problème bi yen nako ko yalla teggil ñu na ci jamm dal mom yen nako ko yalla teggil ndaysan yaay man ma ko yeeram sax ah waye ndogal yalla nak ken mu ni ci dara ñaanal ko rek yangi dem di outil ligue yalna yalla leral sa yoon bul ñak nak ba ñanki bul jël ben yoonit lo momu luñ la joxul it bako fa te nga fataliku ci ginnaw ne dañ la refulé tax ñaka doxal yoon ci mbirum lan mbirum pirate di dund ci ñak doomu jamburi di dund ci ñak nit ñi muy lu doy waar yalla bëgguko
muy liggéeyu golo bay babu ndunde te kep ku koy def bul xam foy mujj ma bëgg kep ku ciy dundit diko def no xol ci yow mi tay li la dal muy ak bu reuy am nga sens nak bala yalla bëgge tel la tek natou bi ndax tay ji bu la tegul won natou bi ak li mu la won bu ëllëgé fan nga ko koy fayé do am muk foko ko fayé ndax bakkar bu reuy la lek ak la lek riba la baxul santul yalla man nak dama lay ñaanal yalla yalna yalla leral sa yoon liggey bi ngay wutit yalna ko yalla yombal ñaanal na la demal ak jam nga ñew ak jam jogal nak baxna dina ci baye ci ñu xey baxna taxawal li mom ma la koy jox du dara 1000 francs rek la den baxna xam nga dama bëgg doxantu walé sax xolaalé dëkk bi comme dama fi gëj ma la ko jox am rek téla ci sama nga pass ok yo yalla yalla leral yoon mi yalla leral sa yoon xamna xamewoma nak man la mam fatum doomu yaay ummi saxartu yaay bi saxartu yaay wax nga deug ah mais c'est vrai dañu gëjë gisé et puis entre temps da nga xawa grandir touti tamit mais ant sa mère sama yaay mi feuf xamna nak dina ma méré parce que bima ñëwé ba légui mënuguma fa ñëw mais nak wax ko dina fa ñëw inshallah wa yow sax bi nga ñëwé ba légui gisunu la kër ga waaw c'est que lool luko waral rek lenn la xam nga buñuy soga ñew commission yek formalité yek do am ben jot quoi mais buma fexé rek dina fa ñew lool mom d'accord ma yow mom je pense que tu évites les gens parce que xamna condition yi nga ñewé motax dal ngay daw nañ mais Ousmane lool du gatché ken du lako jappé xamuma la bu baax de mais dina deg ci sama yaay mu na nit ku baax nga tay dina ma neex torop ma gëna xamanté ak yow bu baax wa c'est vrai man sax franchement ni ma la gissé ni ku baax nga quoi ça me ferait man tamit plaisir ma gëna xamanté ak yow mais xam nga nuñuy def dañuy bayyi bama noplu ko tuti rek xaw feex yobbu yobante yi ma amé won bu ko défé dina mëna ñëw nuy ci mère quoi merci pour les compliments mais en fait yow lan ngay def ni sax enfin wa def mo dara dama don tok di réfléchir xol lan la wara def ci journée bi quoi wa légui nañ dem kër ga tok waxtaan comme ça ñu gëna xamanté nana la ataya sax
ni mu tudde sa mam xamna sa yaay bu baax gis nga buma ande ak yow dem dina ne ya mu fa indi to mom da fay sama xaritu yaay mel nak sama yaay no xamne warna meuna ñew rek vacances ñew set ci ko très rapidement xam nga ñi def dañu bayyi ba benen yoon fekk ma xawono ko ku tuti rek ñew set ci ko en personne mo gën lolu mom duma ko man dañuy dem waxtaan nan ataya ta xamna sama yaay lolu dina ko neex tara parce que comme tout temps mi ngi lay jambat yow mi di ma la gisee buma andulek yow bo demé di ma bolek sa yaay ci bu leer bon c'est vrai que ma ngi don xol luma wara def mais c'est pas un problème nañu dem comme ça mo profito nuyu mer di sa bu ko defé na mais na duma fa yagga 5 10 minutes après ma dem doxi soxla yi quoi yaay bañ voilà OK waye nak yalla mo dogal lolu ñew bi nga ñew tukki nga dem ñew dara newu ci borom karaw gu ñu ñaku dara han dara jomb la yo ma ngi lay ñaanal bu baax bu soobe yalla da nga ñëm ci kanam rek li du dara tukki tele nga ñibisi dara newu ci yalla lay dogal lolu yalla mu dogal nanguko ñi ngi lay ñaanal bu baaxa baax bu soobe yalla ñi ngi lay ñaanal bu baax doom wa yegg lañ fe ci biir Pour tant que mam affaire bi dafa mako ben problème mais ma ngi yeu tout di dug ci bir nit ñi gis nga tay rek la gennu won parce que dama xawon sonu tout mais chaque jour ma ngi dem ay sodida wala port di ñafé quoi au moins am tout liguey bo xamné mën na ci japp en attendant liguey nga Sénégal de out fi liguey gëna jafé lo gis man rek tok na 6 mois yo xamanteni chaque matin ma xéddu out liguey buntu bu mo feug mu teju ah bon depuis 6 mois mais yow si ban branche ngay out liguey lan nga don def man jang na balé université après par la suite la def gestion ma def mais malheureusement dama def une année te def warona ka def 2 ans pour meuna jot diplôme bi mais lan motax nga arrêté lutax continuer au deuxième année par faute de moyens regarda metti Ousmane khalis bo amul motax mu mo won continuer j'aurais après mané na arrêté continuer dem outil liguey ndax ma am luma meuna jappalé sama yaay xam nga rek mais dé je crois que dal li gënon comme def nga une année nga continuer deuxième année meuna am diplôme bi parce que bo amé diplôme si lay out liguey di gëna yomb lolu ga deug la mais xam nga rek comme nima la ko waxé rek faute de moyens ñak luma meuna continuer té je crois que deuxième année bi mo gëna cher première année bi c'est très cher
Yalla baxna peut-être continuer di out rek ça arrivera un jour quoi.
Mais jari bi mo la bëggon sol té ben la ci ndayam d'accord ya ngi joggé itami ñu yaaka ci ay jaget ay costume pour ñu mëna sappé bu nit ñu xane ci mag itali joggé defo ko ñu bëgg jël ñu yor mais duñ ko nangu yow boma saraxul da ngay baye li ma yel won man mo yoon ki yambar la bareey bareey yambar la mi ci kaw wa fo jëmaté sax poudre ni yo xam nga né man villa yi dem sama ñaw bi lay jëli yaay suba dama am ben réception yow dal ni rek xaw rek wa uyuma wa damay dem légui parcel ha sa kër umpañ ana xamone Ousmane Diop joggé na Italy wa yaay mëno tok nga xaar ko yo xam nga né Ousmane sa bu joggé Italy day ñew sétsi la tok nga xaar ko xaar wa ma jur sama dom ñepp di ko xaar mu ñew xam nga yobante yu bari tax dañu am ben jot ma gëno ay frek bayil ma dem jëli sama sëriñe bu doon lu ko moy ñi ka yello wul di leen ko jël te duma ka nangu mako jur bëcëk ay man sama yaay mi yow demal ma ngay dem té nak bu fa yag xam nga sa papa day téla ñu han waaw kay man sama yaay mi ma dal waruna bu dé ku joggé Italy ni lañuy def kon ñi dem Italy bu ñi dem sa ñu yobale dal la wa li kenn musu ko gis sama jé sa fay ko bay mais au fait ma kéro ak yang ma doon wax né da nga arrêté won sa jang parce que amo won moy tout à fait en fait dama lay laaj est-ce que tay di bo amone possibilité paré nga pour agali sa formation bob mais bien sûr Ousmane je te l'avais déjà dit non parfait kon bu yabo nga paré ndax fexena ba amal la inscription en deuxième année du deuxième première année nga defone wa ci ben école de formation ah bon xal su inscription de yombana même su fekke ni xawma no def ba lijeentiko waye Ousmane fan nga koy jele xamna lolu waye nak bul am ben crainte c'est tout à fait gratuit gratuit do fay dara ndax directeur école sama grand la baye tamit sama xarit la ndax même au début bi mi sogu ubbi école bi parfois dana am problème ndax xam nga boy sogu commencer do bari élève bon leg bu amé problème pour fay ay professeuram wala personnelam man la dan wo ma bob ma won Italie ah bon ma kay label khalis donc mo regla ay problème deloma donc buma waxtane ak mom ne ko dama am sama ben sœur bo xamné dama bëggone mu jàngé fi
bu ko accepté en fait bu ma yabone dafa fay bor rek quoi donc kok mom amul ben problème vraiment mang lay remercier bu baax di ñaan yalla nak dund ba un jour ma fay la li nga ma lebal en fait mam bu ma yabone man ma la wara delo ñukkal ndax bu wesso sama yaay bu ma yabone yow yaay une des rares personnes yo xamne meuna am réconfort ci sa wet ci problème yi ma jokonté c'est normal ndax ma nekké ak yow comprendre nga ma ma ngi fo di kaf di ré mu may permettre aussi may fatte son problème donc xamna liñ may manké rek légui moy li ngay dem di jàngé ak yoy mais amul ben problème koku mom bo jogé rek jox ma say dossier mu mën ko yobou ci école okay. Et boul fatte surtout attestation réussite première année parce que c'est important pour mëna dugg deuxième année hein? Assalamualaikum. Waalaikum salam. Ay way sama doom jango danay guddi job ak temu job bajen. job yang xabe na nga def ki sama bajen la santa wa mbuba jeli job sama xarit la jerejef mbuba togaay bi jek na yalla si yalla def jam job amin amin job na nga def ay sirak bajen togaay job ñu ngi fa danay guddi job ak temu job law la chat law la bat law lam xel Ousmane law lama lamagn law lama lamagnu dom adama nyaay Ousmane Diop matari pen na jigal chornay kharisam ibray binte gay samam manuma nangou kula gan wala man nangou kula law lol aladi matar jombay samam danay jass jang ñog mori ak tine jang ñog mori mi di bay bamba jang sen mam samama fak ciirign ak sancha bak mboti pom teral na bur teral ba dolo samam teral nangom bo wakam donay job madun fatma sahar alaji beskay jobay sabay yasin job fatma jagn metaron bi ci ndar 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 bi usman tay lale niyo bur manuma nangou kula gan chorne kharisam ibray bin tegey samam sama dom ji samam matar damul allu be ci tourul day mbok ndey matar job gudi job ak temu job soxna yaay gam fal jess janjo gumori jere jeuf job lo am yalla na barke ginaa bajje nay bayte bajje lu mu ñam dal yalla la yalla wasal bark jere jeuf job contane na sande ji ni mu togi sa keur bay fo meuna dem rek li nga delu ci war fi ci bir keur waman ana wa dekk ba ana xaaliss bi may degg nak dollar yi ak lire yi ak euro bi gëna for tubarkallah ma sha Allah teo loonde lay teo poso may bajjana may lepp te luma ko ñaanal mu dal yalla na la yalla defal jam ba nga fi joge ba tay nak matar ma yor ci sa dom bay di ma teral gude beccu joyuma dara xamone naane bo ñew sama soxla faju ma faj gacc contane na ci yow bo ba legi awma jot pour ñow way xamone naane bo ñew sama soxla faju nga deme ba tay joyetuma dara don bajjen jere jeuf dina fi teel ci wat dina dem ñëwaat kër ga bajjan ñu gëna waxtaan daal han ba baxna baxna papa ndaw fal de barki dem ba bu mu jégué étal ñaari xar la way wo jigéenam bu bax bu ñak ñaan ba aji fanjay fa ñu reer ba su mu jité nu géwé ku nekk mu yëkëti jox la lekul xéram kenn yalla dina ko défal jamm dé ma ngay dem gis nga ma problème yu melni chaque fois buñu ñëwé mom lañuy jakkonté wa Sénégal dal dañuy yakarna ñun buñuy ñëw vacances dañuy jël suñu valise sol ci ay millions bu mu fess def lool mom deug la wayé yeen yeenay def lu waral ñu xalaat lool ndax yeen su ngeen joggé Italie ñëw vacances da ngeen di sañsé tak seen ay chaîne or
yor ngandi auto yo xamanteni auto yu rafet ku len gis tek len millionnaire en plus de ça setlu nani ku joge ku ñew vacances sax du nan ndox sunu ndox mi eau minérale ngeen di yor tout temps gis nga lool nak boko gisee sanche yek yu deme non len rek moko wara xam nga fele amuñu jot ñi ngi ci métro yi train yi auto yégeul waccal de telle sorte que duñu am temps sol suñu yéré yi gën ci yéré yi mais buñu ñëwé Sénégal kay dinañu rattraper wututi tout à fait lool rek mais nak wax nga deug quand même amna ci ñun ño xamné franchement dañuy exagérer vraiment mo taxit dé duñu joggé mukk ci genre ndey xadi ibra italien di nax toujours ci sen bali wala ñu melni sa badjen bi di xalaat lira yek euro yek dollar te bo démé sax xamul sax luy euro mais nak lambay na ron na ñam heureusement biñ fi nekké parce que de sama poche deureum nekku ci xamona na lolu motax ma jox la ko en ay nak gis na len yaangi commencer fay sa bor c'est tout à fait normal sali da la demone di jay waaw seti dom ji joge italy ousmane pour jeri sama sarinja bu dun waaw waye ndi jay xalé tay ñoo de xalé bi dal amul lu may may lul ben jooni bi kotta lama jox waaw yegg bi ba ci lan nak jooni bi duma ko xeb lu tax nga diko xeb ana sama buntu keer bi mo fa toge ñu may ma jooni dama ne nagu ñul ku ci am soow mu wex wara daw ba fatu soomi dal ndijay mako mom nak wi it mako mom ñaar rek am buma yegge fu sa keur ga da fu wara yekki fukki jooni tek sa blox wa mané bu jaxlé ba jaxlé sax nak té manuma jox fukki jooni mu jox ma juroom ben jooni wa sukay yow bu la mayé fukki jooni may ki fukki jooni may ki fukki jooni xana ngol lamu ligéyon yépp italy da fay ñoo joxé ko tok ndijay yow xana da nga faté né ñoñu ay millions lañuy fayé ku par wér da nga xam ñom ban waxtu lañuy xey pour 1 million yoy dama ne dakar gi etas bo fi gis mu saf sa passement ñoko mom 1 million yoy bo xamone nañu ko amé waxtu ñuy jox ak to ñuy wacc ci wallahi bu ñewé bu la joxé jooni de nga do ba fatu wa baxna mo waxé rek nga texti dara wa mais man lu mo waxé jek bi lan lay waxé mo wax rek nga texti dara waye xam nga ne xalé bi toroxal gi ma toroxal ma yalla rek nga xam sam ñaw nga ne la jëlé guma ka nataguma natab dayura yaakar ka mu toroxal ma ni billahi ndi jay ki bu ma ñaanalé dina ko dal yalla nak sama akhadal ba ci gab tay ji ni ma toroxalé way deglu ma xam nga jooni bi man amna ci man na ci am ñaari fane dépense ay mané ndi jay li matuko pass am ligéy faamu nek ba baten ngon nak baxna ah batay baxna gaay ya nga sër rew ma dama né daña westam ñi la iñom ñi la jëllom numéro Ça tombe bien ça parce que man dama don dem ni ville waaw mais temps yeb nak maire bi moma don may passe quoi mais fimu nek ni dama am carte solliciter wat ko encore ama fofu ay pièces rek mo passe pièces pour mo passe dem ville yow ma may la pièce kon dula jik te dama bëgg mu jik la yow suñu yaakar bi nga tass rek doyna nga dem ba ñew indi ay loxoy kess ñun ñep ngay wobale diñu xol suñu yaakar bi nga tass yow dañ lay ñaanal suñu ak dal la suma la maye dula jik sax yalla tare dara tass yaakar ñu yow kay dañuy ñaan suñu ak dal la rek
Thank you.
maintenant procéder à la remise des diplômes pour la filière marketing finance. Première et majeure de la promotion, mademoiselle Mam Fatim Mbouk, avec la mention très bien. Le diplôme sera remis par le directeur de l'école. Teti dama sonu ci wote yi dama tay fi fassiyene mo fi bouger mettre nan mang koy wuy ci daño sonu comme ñew na indi wul dara ko indi wul dara kenn du wax ak yow dara talumay wuyu xam nga luma xaar suñu benn kër gi ñu déssé dama yaakar ni mom la bëgg sama yaay jaay ko bu ñu déllo ko Italy mais bis bu koy tudd bis bu mako soxé kenn du ko wax ma re dey talé suñu benn sanitaatu bi ñu déssé ñu passalat ko ko mu dem ki ba mu ñëkke dem indi wul dara buñ ko passalaté yaq du du fi amé tay du fi amé ëlëk yalla téré xara sax ma fay li juk dem wuy ji sama yaay ki ma mëna lijeenti ay bin waaw Ousmane waxon ma oléen té léna soxla Ousmane xalé yaangi lan nga leen bëggono wax jere jeuf yaay kon ma sakku won waxtaan bi tay dama koy tambalé nak ay balu ax mu yebo sax né yaay yow mi lay balu ax damay balu ax nak ndax amna bobat legui at me delu ci Senegal dama waxone dañu wara fulé waye tay ji dama len di yeggal né kenn refulé wu delusi ci sama ciowere bop